Nous sommes mercredi 22 janvier 2024 ami internaute de Wanel TV bonjour amat nañu mbégte bu baax a baax comme ni ñu ko defee saa su nekk ànd ak yéen fi nga xamante ni moom moo di marché Sandaga fas yéene waxtaan ak population bi concernant l'actualité du Sénégal li nga xamante ni moom moo ci gën a fees actuellement bokk ci conférence des administrateurs et managers publics keroog ca Diamniadio le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye addu jëm ci li nga xamante ni moom moo di l'actualité politique d'une manière générale mais li nga xam moom moo jëm ci les finances publiques dem bay xam la ni gafak ak réewum Sénégal en tout cas li nga xamante ni waroon nañ ko mën a am pour subvenir aux besoins des Sénégalais daanaka rek dafa tagga tembe booy xool ba xool rek dina sooxe donc ndaxte li nga xam ne moom la ñu waroon a am ngir mën a saafara les secteurs sociaux jëm ci wàllum éducation wàllum santé entre autres dina taggat tembe bu ñu ko comparé ak li nga xamante ni moom le premier ministre Ousmane Sonko waxoon bi ñuy soog a jël gouvernement bi ils avaient dit que ils ont trouvé un pays en ruine est-ce que exactement loolu lañ fi fekk est-ce que pare nañu pour satisfaire aux besoins des Sénégalais entre autres questions daañu ci dikk ci li nga xamante ni moom mooy Wanel TV dañuy àndandoo jox la parole aux internautes mais également ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci marché Sandaga ñu waxtaan seen point de vue par rapport à l'actualité Isdor léegi lay doon merci. alors salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam. maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay daloo siyaar waaw. alors naka nga gisee jamono ji actualité bi fi mu toll ñeel li nga xam ne moom moo di les finances publiques maanaam ni ñu yoree réew mi ñi nga xamante ni daanaka fukki weer a ngi nii ñoo nekk tey ci bopp nguur gi ban jàngat nga ci am ak propos yi nga xamante ni ñu ngi koy wane disons que ni réew mi li ñu fa waroon a fekk ci koppar nekku fi. waaw loolu de ñu ngi dëgg président doon ci wax démb discours bu mu ci doon def ci maanaam ci ñu liggéey ci état bi maanaam problème yi ñu ciy am ak yooyu ay jafe-jafe mais loolu yëpp dañuy yaakaar ne ci régime bi fi jógee rek ki la dama yaakaar ne war nañu leen a mën a may patienté tuuti daal pour ñu mën a gouverner parce que li ñu waneegul fi mu toll nii ñun dal na suñu xel daal parce que am na ci yoo xam ne ci wàllu justice ñu ngi koy teg ci yoon yoo xam ne nii daaw woon demee nii ñu ngi gis ñoo xam ne ñu ngi ciy doxalee noo xam ne ni mu ngi tegu ci yoon quoi waaw kon bu ñu leen mayee patienté tuuti daal yaakaar naa dinañu liggéey li ñu war a liggéey waaw affaire dund gi moom cher na trop cher na lépp cher na moom wax dëgg yàlla mais lépp dañuy yaakaar ne régime bi fi jógee yëpp problème yëpp ñoom ñooñu ko teg quoi parce que bu fekkee dañu la dénk réew nga jiite ñu jox la koppalu réew mi war nga mën a xool fi nga koy dugal waaw boo xoolee fi nga koy dugal le kon yaakaar naa résultat yi kon du am léegi parce que réew mi bu ñu ko liggéey fukki at ak ñaar nga toog ko ci réew liggéey normalement 1 an 2 ans warul réew mi war na mën a naqari bu fekkee liggéey nañ fi dara laa wax de waaw kon situation bi réew mi toll nii régime bi fi jógee moo ñu ko teg de man loolu laa jàpp moom. ñenn ci Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi wax ne boobaak tey ñoom dañuy joytu dañuy wax ni fekk ñu fi lii est-ce que loolu moo tax ñu fal leen ndax d'accord nga ci kàddu yooyu wala exactement Sénégalais yi ñoo war a changer seen mode de vie ngir mën a jàppale gouvernement yi ñu liggéey. loolu mënu ma cee d'accord ku ne xam ne réew mi ñii fekk ñu fi xaalis parce que ñii amuñu caaxaan ñii fi teg nii amuñu caaxaan te xaalis yi yitteelu leen ñoom liggéeyal servir la réew mi moo leen yitteel waaw mais ku ne xam ne réew mi ñi fi nekkoon pàccoo nañu alal ji fi nekkoon yëpp suuf fi ne mos a nekk ci réew mi pàccoo nañu ko séddoo nañu ko waaw mais kon dañu leen war a topp ñoom fi mu toll nii li nga xam ne jëlee nañu ko ci réew mi yëpp ñu delloosiwaat ko ci réew mi pour réew mi mën koo consommer. donc d'accord nga sur la reddition des comptes ñi nga xamante ne tey jii jëloon nañu alalu réew mi ñu génne ko ñu topp leen ba fa ma xana doonee. bien sûr mais Macky Sall mi loolu lañ ko population bi loolu lañ ko doon demandé Macky Sall loolu lañ ko doon demandé mais dañu dem ba ci biir mu dugal ci affaire politique mais loolu demande sociale la population bi ñoo koy laaj dañoo war a dellusi alalu réew mi parce que réew mi da koo soxla waaw Ibrahima Thiaw. alors Isdor mu ngi noonu Ibrahima Thiaw la ñu amoon dañuy àndandoo xoolaat ñeneen ñoo xamante ne ci biir marché Sandaga la ñu nekk ñoom tam joxe seen xalaat par rapport au sujet allo salaamaaleykum. Garga Tall bi ziar naa la bu baax. maa ngi delloo ziar mën nga ñu fàttali tuuti si tur. Malick laa tudd. alors Malick naka nga jàngati yorinu réew mi ci diirug fukki weer yi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi toog ci bopp nguur gi premier ministre Ousmane Sonko aussi mi ngi fii naka nga jàngatee les finances publiques. waaw li ma ko gisee mooy réew mi am na lu fi jubloo xam ne maanaam suñ ko tegul si suuf dina fi indi loo xam ne lu ñu weesu ci la ñuy delluwaat te yëpp tamit naa ñuy wax benn affaire te nit ñi tamit nit soo mënul baal nit ki comprendre nga moo ko jégal maanaam yow respectel charte réew mi
waaw léegi par rapport wàllu kii financement yeeg yooyu noonu ak dëkk bi nu mu mel ni crise bi nu mu mel nii macha allah dëkk baa ngi dox muy si ay tànk dox muy si ay parole maa ngi doon gis ay faiblesse yoo xam ne amu fi woon comprendre mais maa ngi koy gis muy sotti quoi mais nañ góorgóorlu rek mais yàlla baax na mais tamit ñi moytu di indi ay boddiyante affaire xeet ak yu kenn xamul ak yooyu noonu dañ moytu yooyu dopp président de la république moom lañ fal et puis tamit nit tamit suñu la falee da ngay jël ses responsabilités par yow mënoo bind ay décret ay xale yu ndaw ñëwaat sa kanam di la détester loolu du yoon réew mi suñu bëggee mu avancé dañuy joxante cër ku ne xam li nga bokk ak fa nga bokk bañ a boddante ay xeet te loolu baaxul. alors sëñ bi tey jii ñu gis que ni réew mi des na parce que booy xool Ousmane Sonko ne woon na fekk ñu dara ci réew mi le président de la République aussi li mu wax daanaka noonu lañ ko mën a jàppee est-ce que tey jii jàpp nga ni war nañu mën a doxal ci réew mi su fekkente ni ku nekk rek fu sa poche feesee fa ngay xool. waaw loolu dëgg la mais tamit réew dafa am nu muy doxee réew du ay wax moo koy doxal suñu la fa soo waxee bañ fan la da ngay jéem a jëf pour noppi la ñuy wax comprendre mais tout le temps communiquer baaxul réew da ngay self mind quoi maanaam da ngay jéem dara def quoi bàyyi wax ji mais foo tourné di wax loolu yàgg naa ko wax nag ay wax fajul dara jëf moo fi ne waaw moo am solo quoi ok. donc ñu àndandoo ba tey jox keneen mu wax sa tonton ziar naa la bu baax a baax. oui maa ngi lay ziar. naka suba si. alhamdulilah fa tabarakallah. dañu ñëwoon tey marché Sandaga pour waxtaan ak population bi nga xamante ne ñoom ñoo fi jaabante di fi dox seen ay soxla concernant l' actualité politique d' une manière générale ci réewum Sénégal le président de la République xam leen na ni jamono ji kafak ak réewum Sénégal demeewul noonu le premier ministre waxoon na que ni on a trouvé un pays en ruine alors est ce que mën nañu xalaat ay solution pour mën a saafara jafe-jafe yooyu ak yan solution. est ce que je peux m'exprimer et en wolof et en français? Ah, très bien. Très bien. Alors, d'abord, ce que je peux dire, c'est eux, ils sont, n'est-ce pas, au niveau des affaires. Ça se dit, ils ont en vision ce qui se passe réellement. S'ils le disent, c'est que c'est parce que ça a existé. Ils ont travaillé dans l'impôt. Moi, je les ai connus depuis qu'ils furent, n'est-ce pas, au niveau des impôts et domaines. Comment solutionner ces problèmes? Il faut regarder tous les aspects de l'économie. Depuis nos transactions, c'est-à-dire aujourd'hui, toute l'économie sénégalaise est entre les mains d'étrangers. Rien qu'à voir la vente des fruits. Qui est ce Sénégalais qui vend des fruits? Non, ce sont des gens de la sous-région qui vendent tous les fruits et qui font des majorations démesurées. Ça, on le sait. Vous allez dans les boutiques de tous les quartiers à Dakar, vous vous rendez compte que ce ne sont pas des Sénégalais. Donc l'économie réelle, la toute petite économie, est déjà gérée par des étrangers. Bon, ce qui aurait pu faire un contrepoids, cela aurait été par exemple les grandes surfaces gérées par des nationaux. Non, il y a Auchan qui vient, qui est aussi une entité étrangère, à laquelle on a donné l'opportunité, n'est-ce pas, de faire la plus grande commande et la plus grande distribution. Et à la limite, c'est même la petite monnaie du Sénégalais qui est exportée. Donc, du point de vue des échanges, regardez la vente de la viande. Qui c'est qui vend la viande? Ce ne sont pas des Sénégalais. Depuis la bête, son immolation, jusqu'à la distribution aux petits détaillants, ce sont des étrangers. Et quand ça se passe comme ça, le Sénégalais ne verra jamais son compte. Kon loolu nga ma doon laaj ci wàllu économie réew mi mënta dox ci conditions yi regardez li fi nekk ci yére yëpp est-ce que ay Sénégalais ñoo ko ñëw? Non ñëwuñu ko. Ça vient d'ailleurs.
ñun ñëpp li ñuy sol man j'ai fait une révolution avant dama daan sol ay abbaye yu gën a cher yu koy commandé au Maroc j'ai fait une révolution damay jënd tissu jox tailleur yi au moins que ñu am lu ñu liggéey voyez-vous. Heureusement que du point de vue scolaire on a fini par changer la donne. C'est moi qui ai interpellé Aminata Tall en 2000, président Abdoulaye Wade, pour dire qu'il faut absolument faire que les écoles ne portent plus les affaires là que nous venons de l'extérieur. Il faut qu'il y ait des uniformes. Wow. Je disais, suivre la mode, c'est sous-estimer sa mode. Ne pas suivre la mode, c'est se risquer d'être démodé. Voyez-vous. Cependant, quant à la faveur des uniformes, elle ouvre le champ de compétition des capacités intellectuelles. C'est-à-dire, si tous les élèves portent la même tenue, les élèves n'auront plus à rivaliser avec la chemise ou le pantalon et tout ça, mais ils auront à rivaliser au niveau des capacités intellectuelles. C'est pourquoi je dis, quant à la faveur des uniformes, elle ouvre le champ de compétition des capacités intellectuelles. Voyez-vous. Donc, j'ai parlé, on a fait affaire au champ. wax fi yére yi nga xam ne ñëw ñun ñëpp ku nekk man dama def sama révolution bopp pour ne man dootuma jënd yére boo xam ne lu mu rafet ay jaalaab yi gën a cher man lañu ko daan jëndal Maroc bu ma médecin fii mais j'ai arrêté ça mu boobu boo ko solee il faut que mu nekk tailleur boo xam ne sénégalais moo ko ñëw voyez-vous. Donc cette nouvelle mentalité là il faut que mu nekk une mentalité de la population waaw. Maintenant quant au niveau des ressources au niveau des caisses de l'État. Mais comment voulez-vous, avec tout ce qui a eu à se passer, des prêts exorbitants, Sénégal, est-ce que les prêts qui ont été contractés par l'État du Sénégal ont généré des revenus? Non. Si des prêts, des prêts, 1000 francs, après m'investir, peut-être m'a gagné 250 ou 500. Mais tous les investissements qui ont été faits par l'État du Sénégal n'ont pas eu pour objectif, n'est-ce pas, de booster l'économie. Non pas eu pour objectif de booster. Dañuy def une économie boo xam ne li ñuy am ci xaalis dañ koy séddale rek dañ koy séddale budget de fonctionnement moo ëpp budget d'investissement. Et dans des conditions comme ça, le Sénégal ne peut pas se développer. Le Sénégal ne peut pas se développer. Donc, pour terminer, je ne peux pas imaginer une seule seconde que les nouvelles autorités puissent déclarer que dans les caisses de l'État, nous n'avons pas les ressources suffisantes pour mener une politique normale d'un État réel. Mais on ne peut pas en douter. On ne peut pas en douter. Kenn mënul ne loolu amul bu fekkoon ne ñoom dañ fi fekkoon xaalis mais dañ ko wax wala ñu noppi mais bu ñu fi fekkoon dañu wax ni nekk fii je le crois comme ça. Allez au revoir. Merci beaucoup papa. Alors merci jaajëfal ko bu baax a baax Isdor am na solo alors dañuy àndandoo ba tey Isdor daal di jël ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañu wax tey ci li nga xamante ni moom moo jëm ci gafaka ak réewum Sénégal nan la ñu yoree réew mi. Sëñ bi ziar naa la bu baax. Magal kay. alors tur bi ba ñu ko mënee fàttali. Joola Jéeme loolu kay Joola Isdor ki sa mbokk la de voilà Isdor xaaral ma toog si wetu Joola ñu waxtaan. alors Joola. waaw naka nga gisee actuellement réewum Sénégal fukki weer a ngi nii ñu fal waa Pastef ñu toog le président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko wax ci loo xamante ni moom moo jëm ci gafaka ak réewum Sénégal maanaam li nga xam ne moom la ñu doon séntu ak li ñu fi fekk ci gafaka ak réew mi ngir mën a jàppale réewum Sénégal ci dundu gu cher gi ci jàng bi ci paj mi entre autres daanaka dafa daal di sooxe ban jàngat nga ci am. maa ngi ñuul ñëpp di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp réew mi de nun ko gisee moom wax dëgg yàlla dëgg la nag dëkk bi xaw na am metti wante muñ dafa am solo muñ ñun ay jeunes nan de ñoo leen far wante dañ leen war a muñ ba si kanam instant ni yàlla daa dogal na ñoom nee nañ affaire réew mi fekkuñu fi dara comme fekkuñu fi dara nag ñu ngi seese ñi nga xam ne ñoom ñoo jël alal réew mi luubal ko ñu ngi siy topp di jéem a daw pour ñooñu génnee loolu nan leen may batma su leen mayee batma ba si kanam réew mi amaana mën naa yàlla dogal na réew mi changé wante instant bi nii
ñoom su lu leen di sonju rek mooy leen mooy wàllum hôpitaux yi ak dund gu seer gi instant yii nii loolu rek lañ bëgg ñu teggal ñu ko ak wàllum luwaas yi location bi loolu rek lañ bëgg ñu teggal ñu ko waaye leneen lu ñu def moom garaar mën nañ leen ko muñal waaye instant bi nii lii priorité ba priorité mooy wàllum dund bi ak feebar faju bi ak wàllum luwaas yi loolu rek lañ bëgg ñu dimbali ñu si ñoom ñu toppal ñu ci loolu waaw. donc bokkoo ci ñi nga xamante ni te dañuy wax naan nguur gi biñ fi nekkee ba léegi wax rek la ñuy def dañu leen a fal pour ñu liggéey mais est-ce que buñ fi fekkul les conditions qu'il faut pour ñu mën a liggéey dinañu mën a satisfaire jafe-jafe askan wi. pourtant ñoom ñoo ngi wax ne réew mi ñun fikki yoon ni fal nañ leen te fekk doxaluñu wala doxaluñu pourtant kan moo fi njëkkoon a ñëw Abdou Diouf ba muy fal daa neex Labaat ba muy fal daa neex Macky Sall ba muy fal daa neex Diomaye ba muy fal daa neex ñoom ñëpp dañ leen xaar pourtant Macky Sall ba muy tabax tëli yeeg yooyu noonu si loxo Labaat la njëkkee woon Labaat ba mu commencé si loxo kan la njëkkee woon si loxo Abdou Diouf la njëkkee woon Abdou Diouf ba muy commencé si loxo Senghor la njëkkee woon kon lépp loo gis comme yàlla dogal na ñoom dem nañ ba commencé indi bi ba fii lépp loo gis taabal la du tëb rek na non daa am nag Sénégal noonu lay dindoo Sénégal moom dañuy gis lenn rek ñoom Sénégal kenn bëggul lu baax far yàlla daa dogal nag kenn bëggul lu baax non Sénégal xam lu tax ma ne la kenn bëggul lu baax Sénégal da ngay gis koo xam ne carrément day yóotu lu baax ba koo indi moom mu ñëw taxaw ne lay nii loo xam ne moo ko gënal du ko kii de loo xam ne lii nga xam ne gënalu ko loolu lay dem yóotu ji Sénégal moo demee noonu Sénégal day gis lu baax lii nga xam ne njëriñu Sénégal la du ko fa bëgg a kii de da koy jël loolu njëriñ loolu da koy yóbbu feneen. donc nan la ñu mën a def actuellement pour saafara yooyu la jafe-jafe pour le moment. saafara jafe-jafe yooyu yëpp ngay gis noonu lenn la rek état bu am fulla dëgg moo ko mën a def état bu am fulla nan am ministre yi dëgër am état bu wow koŋŋ bu xeere bu wow koŋŋ boo xam ne bañ a dégul dara ne mel ni miir rek lu nu wax mu jël encaisse tii loolu rek a mën a doxal Sénégal. diw bi dëkk bi léegi lii nii léegi lu wala nekk fii di am ay détails yoo xam ne da nga ciy wax yooyu nekkutuñu si ñoom nan doxal ñi war a doxal leneen doxal ko cooli jeex waaye suñu fi nekkee di taabal naan c'est-à-dire ñun daal leen mooy suñu problème dund bi mooy suñu problème ak hôpital yi nag nan foofu moom moo njëkk foofu moom mooy priorité hôpital yi ndax da ngay gis koo xam ne day yet malade am yóbbu ko soo hôpital ñu war koo faj duñ ko fa faj il faut tant que kooku amul moyen te Sénégal fii nii ngay gis nii waxuma la moyen rek waaye Sénégal fi kenn yorut lu yàlla dogaloon far sax ñu yar sax état bu njëkk bi yóbbu buum na lépp yóbbu loolu moom buum na lépp yóbbu nañ ñu dimbali si hôpital yi ndax ñun ñu mën a ku si am sa malade dem yóbbu faj waaye da nga yóbbu sa malade teg ko fa ñu lay laaj xaalis yoo xam ne ne mënoo koo génne. tey jii alal boobu noonu soo koy fooy dem yow balaa ngaa dem récupérer alal fekk man koo gëddee instant yii nii xam nga lu war a kii médecin yi nañ jël seen lii nga xam ne ak ngor képp ku fay indi sa malade nga jël faj ba pare nga soogay topp loolu nan war a def sampal hôpital yëpp waaye médecin da ngay yegsi rek ñu ne la ba am na ku ko garanti wala yéen mënoo leen ko garanti tegal leen ko ne la ba indi xaalis boobu noonu ba pare ngeen soog koy faj. loolu du réew da ngay faj nit ki ba pare nga soog koy téye foofu noonu ba mu mbokk mi ñëw fay nga soog koy libéré loolu lay yoon jërëjëf. alors merci beaucoup Isdor gis nga Joola moom préoccupation moom mooy nañu jàppale nit ñi ci paj bu am solo donc loolu aussi dafay dem ba li nga xamante ne rek moom moo di defar réewum Sénégal ci la bokk parce que kenn mënul wax réew bu développé sans pour autant nga wax ci hôpitaux yi ak santé yi nga xamante ne moom la askan wi bëgg a am bu jaar yoon alors merci beaucoup Joola. voilà donc ami internaute de Wanel TV mu ngoog amoon nañu mbégte bu baax a baax àndoon ak yéen fi nga xamante ni moom moo di marché Sandaga waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy jafe-jafe yi sénégalais di jànkonteel mais aussi déclaration yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku si ñi nga xamante ni ñoom ñooy les tenants du pouvoir ñi taxaw di xamle situation bi ñu fekk ci réewum Sénégal ak naka la sénégalais war a mën a def ngir jàppale leen ngir ñu mën a atteindre seen ay objectifs à travers li nga xam ne moom la ñuy wax le projet voilà donc amoon nañu mbégte di leen ko présenter jaajëfal bu baax a baax le technicien du peuple toujours avec la journaliste du peuple Isdor merci beaucoup on se donne rendez-vous très prochainement d'ici là portez-vous bien et gardez le sourire.